إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. jëf bokk jullit bokk taalibe kon bi ñu seetaanee publicité yooyu di ko tàmbalee ci Touba Quincaillerie Générale moom muy quincaillerie boo xamante ne ni ki turam bi rek lépp lu waaye bëgg ci wàllu quincaillerie bu demee rek incha allahu dana ko fekk foofu mu nekk na fu bari ci réew mi ci Touba ci Dakar ci Mbour bu ko defee nag mu doon nag qualité nag yu am solo yoo xamante ne ni macha allah da ci nuyu na Serigne Cheikh mi ko jiite ànd ko ak rakam Serigne Balla Ndiaye nuyu Serigne Bara Top ak ki nga xamante ni mooy Serigne Gora Ndiaye waaye nag tapis rouge njiital Serigne Abdoul Ahad Thiam mooy mu nekk fu bari ci réew mi ci Touba ak ci Mbour gële ak ci Dakar gi moom it muy yëngu lu jëm ci wàllu ameublement ngeen gis ni mu jàppandee ak ni mu rafete di ci nuyu bu baax na madame Dieng fii ci Touba ak Serigne Khadim Diop nekk leen fële ci fii nii ci Dakar waaye Serigne Khadim Diop nekk fële ci Touba. su ko defee rek kon dañuy daal di dellusiwaat ci waxtaan wi tey ñu indi tomb waxtaan ba am solo nga xamante ne moo di am julit muy al imaanu billaahi wal iqaanu bi muy gëm yàlla ak tamit wóolu yàlla nga xamante ne nii day gis kilifa gu mag da wax na yàlla day gis na ni gëm nañ ko waaye wóolu ki daal moom moo des xam nga wóolu ci boppam sax xam naa suñu Xaadim bu ñu ñëwaatee ci yow dag ñuy wax lan mooy wóolu ndax moom wóolu naa la ci yow nga leeral ñu ko defee sëñ Moustapha yi daal di wéyal rek fi nga tolloon am solo na iman bi ni nga koy teqante ne xamante ne dafa dugganteeg gëm yàlla man dafa dugganteeg ragal yàlla waaye aay ni ko suñu borom defee nga xam ne lii du waxi nit dëgg la bu ko defee nag bëgg nañ sa am ci ay misaal ci ñi jiitu woon niñ gëmee woon yàlla ak lim leen indil dëgg la bu ko defee nag nga indil ñu nag li nga xamante ni mooy al iqaanu moom it ci jamono yi li nga xamante ne nit ñi moom du jug rek maanaam saadil loo leen nga xamante ne dañuy weddi yàlla ci saasi te duñ ko yëg moo xam ci wax la wala boog ci jëf boo defee foofu rek lañ bëgg nga wéel ci jërëjëf sëñ Jili comme ni nga ko waxee muy lu am solo nga xam ni kon gëm yàlla ak wóolu ko dafay loo xam ni mënul ñàkk ci jullit bi waaye comme fi ma tolloon rek may wax ni gëm yàlla tam dafa faw nga gëmaale gëm ko ci kumpa ndax dafa am yoo xam ni du ni da ngay natt sa xel ba mu rafet rek nga ni li mën a nekk bu mënta nekk jeex na mu doo ko gëm Seydina Abubakrin Sadiq daf doon wax ni suñu diine ji kenn dañ koo tabax ci ay tuxal ay naq la waaye kenn tabaxu ko ci xel moo xam ni dafa rafet rek nga mën koo gëm parce que am na yoo xam ni xel du ko mën a nangu waaw am na yoo xam ni boo ko tegee ci xel nii rek doo xam daal lu muy nuru parce que maa ngi lay ziar bu baax ci omra bi ne tey boo demee ci xel nii rek nga naa man dama wut ay xeer di tiir di xam nga yooyu yëpp di sànni waaw di wër aw doj di xam nga loolu doo xam lu muy doon même julli jot nga naa allahu akbar di sëgg ka siggi di rokon loolu ci xel nii rek da nga naa kii lu muy def parce que Serigne Touba gis nga bi mu nekkee Gabon te julli googu fekkoon ko fa gis nga bi it jotee ba muy julli bi mu taxawee fi muy jullee nee na ñaari xale yi jigéen dañoo ñëw taxaw ci sama kanam su ma nee allahu akbar ñu réew ba daanu parce que xamuñu lu muy def dañuy jàpp ne dafay sport ba pare sport bi sax mën naa am dafay yomb mën na gën a am efficacité ñoom daal jaaxal mi ngi noonu dañ ko jaaxal parce que da ci am yoo xam ni maanaam da nga ko war a mën a gëm nii rek waaye faw ci kumpa lay tegee yeneen yi itam gëm gin koy gëm ba tey ci kumpa la parce que dañoo ñëw rek ñun yonent bi nekkoon na fi mooy xayru xalqillah moo gën ñëpp gisuñu ko kon boo ne lu ma gisul wala lu ma mën nga ni non est-ce que gars yi lii ñuy wax noonu la demee woon bu la neexee nga bañ koo gëm kon gëm googu tam faaw mu ànd allazina yuminuuna bil xaybi teg ci wa yuqimuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquun waaye muy lu am solo nag muy gëm yàlla muy kóolu gi yaakaar naa yaa ngi ciy insisté lu bëri nga xam ne loolu dafa manqué nit ñi dañuy gëm yàlla waaye dañ ko desee wóolu ndax xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu jëkk sax damay rotal waxi maam Cerno Birahim Mbacke dafa ne nit ñi ni nu ragale ak ñàkk maanaam buñ ñi ragale woon yàlla lu waay bëgg am nga xam ne nit ñi ak ñàkk jaral na ko xëy di dox ba ngoon fu ne ci àdduna nga xam ni ba mboolem li ko yàlla digal ci jaamu yàlla lépp fas yéene wu cee def dara waaye moom bu toogee amul rek moom gis nga gaal gi tey nit ñi di def di ci dugg
fi ne tey boo waxee waaye daanaka gisoo ñu bari bu fekkee dañ ciy dugg pour dem Màkka wala ñu ciy sóobu doo ko moom koy yéeme moom loolu mat a seetlu la. waaw loolu doo ko gis doo ko mës a gis ci àdduna te yàlla pourtant noppi na ci lépp. wallaahi wallaahi maanaam noppi na ci lépp. maanaam wërsëgu doomu aadama. moo ñaa mawla min arba'in ajal. mi ngi noonu lépp moo ñaale na ko bu yàgg parce que nit dina fa dem ba yegg. te du am. nit toog fii. daal di bari le. donc nag ñàkk a def sabab mënta ñàkk. waaye teewul nag am na yoo xam da nga xam ne nit ñi. seen yittey bopp moom lañ gën a farataal. que gëm suñu borom subhanahu wa taala. te pourtant de xaddis ba dafa xam ne nit ki bu gëmee woon yàlla. wala mu wóoloo yàlla ni picc mi wóoloo yàlla. nee na yàlla dana ko wërsëgal ni ñu wërsëgale picc. sa picc bu xëyee moom. day wakkilu ci boroomam daal di départ amul magasin amul fenn waaw te balaa muy ñëw mi ngi noonu gis nga te balaa muy ñëw da ngay gis ni day daal di suur ñi fi jiitu ni ñu wóoloo woon suñu borom lu nu am bokk nañ ci li leen ko may buñ xoolee ci yonent yi alayhi salaatu wassalaam ñoom dañoo doyloo woon suñu borom subhaanahu wa taala wóolu ko bu ma ci jëlee nga xam ni xissa bu am solo bu mat a jàngat la muy xissa Seydina Muusa ak yaayam jooju xooloo keroog bi mu amee doomam jooju suñ borom ni ko fa isaa xifta alayhi fa alqihi fil yam fi ne loolu lu doy waar loolu kan mu am pas-pasu maanaam tey jii nga am xale bu ndaw buy soog a juddu yàlla wax yu la ni la sànni ko ci dex loolu dañ koy wax nii ci xel rek waaye bu fekkoon ni yow la ko suñu borom digal nga natt ko non il faut nga jéem a wuti pexe dugg ko génnaan ni yàlla de nee na naa ko dugal ci waaye teema xool yeneen pexe waaye gis nga waaye ba mu wóoloo yàlla sànni ko ca da ngay gis résultat ba ko ca fekk ak tawfeex ya ko ca fekk waaye wóolu suñu borom subhaanahu wa taala it moo may yonentu yàlla Ibrahim ak doomam jooju di Ismaïl keroog bi yàlla suñu borom subhaanahu wa taala waxee ko ci ay gént ni ko rendil sa doom ji dafa wóolu yàlla te doyloo ko xamagul résultat parce que wóolu yàlla lu jafe la ndax li tax mu jafe mooy jamono bi nga koy gis xamoo li ci yàlla kii kumpa daf ciy am te doo xam tamit résultat bi ciy am ëllëg moo tax bi mu ko waxee lu metti lay doon ci jëfe gi waaye téewul gis nga tam ba mu ko rendee tawfeex yem ci am muy jaamu yàlla goo xam ni ba jamono jii ñu nekk tey jii ñi ngi koy def mu topp ko ñu di ko fàttali ko waaye xoolal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ni moom it kenn du ko dab ci doyloo yàlla ak wóolu ko waaw da koo bari la lool nga xam ni tey fii jamono toll xoolal doyloo gim doyloo yàlla keroog bi Maam Mor Anta Sali jógee fii wàcc ab liggéey sëriñ Tayba Ndumbe Marsi la jullee ko bi muy dem mu dox ak tànkam ba teqali par yenn saay am ko waru fas ñëw ni ko yéegal mu ni ko doxama gën a bin ñëwee tam mu nekk koo xam ni ñu bari doyloo nañ ko ci xam-xamam ak fi mu toll nga xam ni yafa xew nga xam ni jataay bu riis la woon ngir li tax mu riis mooy tontu yafa sëriñ Tuubaa tontu ci doyloo yàlla ak faale yàlla ak gëm ko gu dëgër goo xam ni kenn amu ko ci jamono boobu te mooy bi mu ko jullee ba pare jaal nit ñi waxal leen ni leen laajte sëriñ Tuubaa ni ana Moodu Bamba fekk mu nekk ca gannaaw mu ni ko maa ngi dee mu ni ko mën ngaa jige si mu ami teggin nga xam ne bañ a jéggat ci mbooloon waaye li ma ci ndam ma wax rek bi mu paree gaaral ko ni ko bu ñu jógee fii dañoo bëgg ñu dem ci Lat Joor bu ñu demee ci Lat Joor nga féete ko fa ko sa waajur féete woon di ko atteel bu boobaa dana la mën a dana la mën a jariñ ay lépp loo bëgg ci àdduna suñ borom mën na la ko ca defal te jafe-jafe àdduna yu bëri doo ko am nga xam ne bi mu ko waxee ci sensé wóolu googu bi mu ko waxee pare Sëñ Tuubaa daal ni ko li nga wax ci njaal gi rafet na waaye bu mujj bi du ma ko tànn man Ahmadou Bamba jomb naa la géel kudul yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu moom jomb naa ko xam ne bi mu ko waxee moom ci jëmmi boppam doyloo gi mu doyloo yàlla dafa rëtloo sax dafa rëtloo xel yu bëri ak xol yu bëri ngir ni ndax at yam amoon nga xam ne lii ñoom tey ku ko amoon da nga koy jël gis nga loolu moo indi woon mbooloo mi pàcc ñaari pàcc ñenn ñi ni dafa dese ñenn ñi ni bu doon man tey bu doon man nga xam ni bu doon man a moom daf koy daal di nangu gis nga mu tontu leen ci xasidaam gu riis googu
xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin dégg nga li mu wax fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bi yàlla doy na ma te doyloo naa ko kon da ngay gis ni doyloo gim doyloo yàlla doy gim ko doy par yenn saa yi nit ki yàlla doy ko waaye du ko doyloo waaw mooy li ñuy waxtaane ñu bari tey yàlla doy na leen xam nañ sax ni yàlla doy na leen mais doyloowul parce que seen ndomba gi takk ci seen digg moom lañ gën a doyloo ka yàlla am na sama benn bokk boo xam ne dañuy mos di am fu ñu dem ñu dem ba sori ba bëgg a mën dafa fàtte ndombaam gi kër ga ñu wax ma mu ni mënu ko bañ a dëpp jël xoolal ma loolu xam nga ko ndomba googu te nee na ndomba gi moom mënta dem jàpp nañ ni ci changé bu tëggul ndomba gi li mu doon wuti ak li mu bëgg yëpp du ko am nga xam ne moom ni maanaam fi mu teg ndomba gi amaana tey ji loolu moo la mën a wax sañ ji li nit ki mën a ñëw jàng nit ki mën a ñëw alxuraan ni mu màgge wa shifaa'un min kulli daa nit ki tey jii boo ñëwee sax di ko jàngal tey boo ko bindal na fatiha wala nga bindal ko ay fallax ak naas ay ayatul kursi bu ko xoolee day daal di commencé xeeb ko ni non man pourtant de xanaa du lii la ma bindal mais boo ko joxee bu ami pitaaw am ay béjjën am ci biir ay ñax ak yooyu danaa waajaa ngi gis nga moo tax gis nga ñii ñaan sax luñ gën a xumbal yëf yi da leen di gën a aaraat dégguñu olof waaw mi ngi doon nga xam dañuy teg fii lii teg fii lii teg fii yëpp affaire yu xumb boo ñëwee loolu ci la nit ñi moo leen di gën a doy gis nga ñàkk gin moom mooy lépp te alxuraan mooy lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi nga xamee seen i jibar nañ ko falla xëy naa si la yàlla wàcc waaye ñàkk gëm gi ak ñàkk a wóolu est-ce que du sax moo tax yàlla téye ak secret mu daal di wàcce sóoratu falla xëy naa si moom la ñu mocce xayru naa si nga xam ni wàcc wóolu googu ñu ko wóolu woon tey ji moom moo ko doon faj waaye tey ñàkk wóolu gi dem na ba tey koo doon ñaanal bindal ko sax alxuraan mu ni noonu waaye tey ji boo ko joxee ak ndomb wala nga jox ko leneen daanaka moom lay gën a gëm ba ci suñ mbir yi sax nit lañ ci gën a wóolu ko yàlla nit lañ ci gën a wóolu ko yàlla parce que nit dina wóolu nit jàpp ni mën na koo dindi ci situation yi mu nekk ba attan na sax joxe bakkanam waaw ba attan cee dee ba ca tàkk waaw mi ngi noonu te tey jii li ko yàlla digal fas yéene wu cee waaw fas yéene bu ca nekkoon lépp am ko te fas yéene wu caa dara kon tey jamono ji ñu nekk nit ñi ni ñu ñàkk a wóoloo yàlla loolu mëneesu koo sax waxtaane ci waaw mi ngi noonu nga xam ne mëneesu koo sax waxtaane macha allah sëriñ Amdi Moustapha nga sëñ Xaadim ñu am solo mu indi lu am solo xam naa xale yi moom war nañ koo dégg bu baax moom xale la waaye xam na li muy wax te xam na tamit li muy def ma fi mu nekk nii surtout jeunesse bi ñoom ñoo ci gën a daal tuskare daal ndax boo gisee ni ñuy doxee rek day mel ne amatuñ fuñ jëm dañoo désespéré maanaam ñàkk li nga xamante ne nii te loolu lépp dañ koo def seen xel rek waaye li fi ne woon moom mi ngi fi rek te itam du fi jóg te itam na sëñ Xaadim moo am lu am solo tam loo xamante ne dana gën a dimbali nit ki ci loolu mooy am kilifa gu mat kilifa te loolu ñun rafle wuñ ko waaye ni nga ko tàmbalee woon tey jii nii boo fi bàyyee rek jinne nekk sa kilifa jinne nag dañuy foog ne jinne day ñoom am ay béjjën wala mu am ay ñetti bët ak yooyu nit lay doon yoo xamante ni nii day wax ni yow di lekk di naan waaye léppam seytaane la nga xamante ni kon loolu ndax yonte bi sax daan na joxoñ nit ne ko yow seytaane nga kon loolu seytaan li muy tekki rek mooy marid mooy ko xamante ni daal fa mu war a yam barrage da koo bët nga xamante iblis nag mooy azair boobu moom mooy kilifa gu mag waaye nag nit ci jëmmam dana nekk seytaane jinne dana nekk seytaane bu ko defee nag kon lu jëm ci wàllu gëm yàlla gi macha allah wóolu yàlla gi gis nga ni mu koy ba indi ci misaal ci yonante am lu jeex yonante yàlla Ibrahima moom wax sax bañ koy sànni ca safara sax gis nga dafa am iqaan moom gëm na yàlla bu na waaye wóor na ko ni suñ borom mii mu àndal ak lii mu xam ci moom buñ ko sànnee ci safara si du ko def dara nga xamante ne kon loolu dafa am sëñ bi tamit wax naa la bari na ko julli ga ca géej gi ak bañ ko dugalee ca fuur baag ak bañu boole ko gaynde gaag ak bañ ko sànnee fële wiir rek nga xam ne moom rek ni mu wóoloo woon yàlla moom kenn mës ta gis lu mel noonu bu ko defee sëñ Xaadim mi ñëwaat fi lu am solo mooy yi nga xamante ne bu ko nit ki dee def day màndargaal ni kii fu gëm yàlla la waaye nag bu fekkente ne nag mi ngi def ca wet ga tam ay yëf day màndargaal ni kii gëmul yàlla waaye tam mu wax lu am solo misaal ko ci xadis boobu yonte bi waxoon ci picc yi la sax picc yi bu ñuy xëy nee na dañuy xiif
waaye wóolu yàlla moo tax dana leen wóor ne bu ñu demee bu ñuy ñibbisi danoon regg da koo joxe misaal ci picc ak picc ni mu meleen lu doye bi te amul xel waaye nit ki am xel nag moom waaw nga xamante ni kon nit ki bu wóoloo yàlla rek moom dundam dana neex waaye tamit àddunaam dana neex te itam du sonn te itam du sonal kenn xamante ni yi jàmbat yi di kii xew yépp ñàkk teg yàlla fi ñu ko teg rek moom moo ko ma qadarullaha xaq qadri yi loolu alxuraan wa sëñ Xaadim ko nga ñëw nii ci loolu jërëjëf sëñ Jili xam naa bokk na ci rek loolu nga mujj wax muy walaw annakum tawakkaltum ala llaahi xaqa tawakkuli waaw su ngeen jëloon seen mbir yëpp wéer ko ci yàlla dëgg-dëgg wallaahi waaw la rasaxakum kama yarsuqu tayr macha allah gis nga tax doo ximaasan way roxo birtaana waaw mi nga ko waaw su fekkoon ne jël ngeen seen bopp jox ko yàlla dëgg-dëgg jox yàlla wóolu ko kon tey ni muy defal picc picc amul magasin amul dara kon loolu moom lu wenn kon bokk na ci yi nga xam ne dana tax nit ki am gëm am wóolu yàlla mooy wàkkilu suñu borom maanaam doyloo yàlla dëgg-dëgg bokk na ci yi nga xam ne dana indi loolu waaye sëñ Jili bi dafa am benn kii boo xam ne danaa ko indi pour wan la ne la ab jullit doon naa jullit rek yem ci mënta nekk innamal mu'minuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum léegi lu tax mu wax ne innamal mu'minuuna xasru ko ci li mu bëgg a wax waaw bokk na ci waxe olof maanaam daal dana ne ki ma jàpp ni mooy jullit dëgg la xamante ni amul kenn koo xamante ni maanaam keneen la ku dul moom kii daal mooy jullit man ki ma jàpp daal li mooy kii ma lay bëgg a wax moom mooy kii ma lay bëgg a wax loolu mooy xasru innama waaw ci bàyyi mu ngoog léegi nag soo tuddee yàlla kon ki nga xam ne su fekkoon tey ji ñu naan su taalee télévision bi ñu ne dégg suñu am di wax naan yàlla nag mel mu sappe daal dem ñu naan Sadio Mané mu daal di bàyyi foofu moom kay Sadio Mané def na lii def na la gis nga ko ba tey nit xolam day wow waaw ba nga xam ne moom amatul contact diggante ak borom moom nit koy dund la rek kooku nag fi ne daa war a bàyyi xel boppam xam ne li ko wuutaleeg ñi nga xam ne dañoo nangoo toog di déglu yàlla ak di kii ci yàlla tëj sonnerie bi kon xam ne du kii du maanaam kii ñàkkul fayda waaye dañoo bokkul monde yu ñuy dund waaw fi ne li la saf yow ak li saf ki nga xam ne mi ngi topp ci mbedd mi ku jaar ci mbedd mu lang ci yow da ngeen a bokkut fi ne da nga ko weesu lu bari ci sunu borom wallaahi moom fi ne bu génnee ci àdduna ji mu nekk dem mën nay nekk ci hôtel yam mën nay nekk ci kii la muy dund yow da nga koo seexlu waaw da nga ko seexlu léegi nag moom kañ lay xam ne yow nekk yaa nekk ci dëgg-dëgg dund boobu mooy buñ demee yow man xëyam moo tax yàlla ay mbiram nag dafa xaw a compliqué nag waaw ndax il faut que nga wóolu ci ne il faut maanaam soo gëmee yàlla di def lu baax da lay yóbbu ci nag yàlla da lay dimbale ndax gëm yàlla day doolee ko waaw day wàññeeku tamit gëm yàlla day doolee ko day wàññeeku léegi nag mu wax ne ñooñu yi nga xam ne boo ñu tuddee yàlla kon koo fekk bu ñuy waxtaanee yàlla mu mën ko woon ginnaaw dem du ko faale jàppal ne kii bokkul ci jullit dëgg jullit yàlla ko ci wax yàlla du jullit bi ma bëgg wa ida tuliyat alayhim ayatu zaadathum iimaana kon léegi gëm lay dolli ko nga xam ne dañuy taal rajo bi rek muy wax bu demee maxma xale xasari di wax dañu gaaw tuxal mel ne daf leen di énervé daal annahum yasaadu fi sama am na ñu mel noonu lu jëm ci yàlla daf leen di maanaam daal mel ne daal kuy yéeg ci asamaan nga xamante ne amul kii bu mu oxygène bu muy nooyee noonu la ko yàlla day fa waylun lil xaasiyati quluubuhum ba ñooñu rek yàlla sax daf leen di móolu waaw mi ko daf leen di móolu parce que wow xol bu wow moo baaxul te ñun nag suñu jamono léegi ji mën naa ne la ñu bari seen xol dafa wow te xol yi tag li koy dekkal daa bokkoon ci fàttaliku gëm yi fàttaliku yàlla fàttaliku dee jóg fajar di julli jàng alxuraan mais léegi seeti nit ku feebar wala nit ku ami natt wala nit ku tawat mais léegi nit ñi talatuñu loolu léegi nag mu wax loolu mu daan ne suñu jàng tey mu fàttaliku yàlla wala jàng alxuraan da koy neex la yàlla nag daa ne loolu nag day dolli seen gëm yàlla
kon ndekete yàlla tamit yàlla tamit ndekete am na lum def loo xam ne su ca nit ki jaaree ndekete booy déglu alxuraan yàlla def na ci biir alxuraan ne day dolli ngëm kon kii déglu alxuraan aka déglu lu mel ni ay xasida aka def yow nga jàpp ne kii day caaxaan ndeke yow mi nga xam ne yaa nekku fam ne yaay caaxaan léegi nag mu ne wa ala rabbihim yatawakkalun kon ñoom mënuñoo tàggoo fi ne ba tey ñooñu nag ñooy ñi jël seen bopp jox yàlla dëgg-dëgg léegi nag boo jëlu sa bopp jox yàlla jox ko àdduna da lay foye alladina yuqimuuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiqun te foo fekk ko def ñaare du nay gis nga bariwaana nga toog fekk fu ñuy laajee ci yàlla gis nga ñi toog di joxe ay dërëm ak i ñaar dërëm ak i fukki dërëm maanaam dañuy bari dëgg la nag le milliardaire mën naa xëy rek joxe 1 milliard waaye léeg-léeg yàllaa koy dimbale wala mu nekk problème wala ñu dem ba ca pëjëm ba ñu daal di wax ca kaw mi na saba ñu ngi woo diw ak diw mu joxe ko foofu wala nga daal di damaa joxe nangam waaye buñ la fekk si woon sa kër baa di téléphone lu buur doo ko joxe dëgg de waaw doo ko joxe kon yàlla taxatul ba ci ay nit sax fi ne dafa am na ñoo xam ne pour nga defal leen day fekk ne yàllaa la dimbale mais yàlla bëggul ko yàlla moo bëggul naa fiq defal leen moo tax fi ne boo seetloo yow mii maanaam li ñenn ñi di am occasion di ko am fi ne di ko faraatu nit gis leen rek jënd leen oto wala gis leen rek may leen bi ñëw wala nangam maanaam dafa am kiir li may wax ni du ay kiir man kay xam naa ci lu leer nañ ñi la dafa am kiir laay bu dox diggante maanaam jaam bi suñu borom yéegi ci benn yenn daraja daf koy fiire ci képp day àgg ci ku ko jëfal suñu borom da lay gërëm mais nag comme fa séeri wut a gërëm du la xiir nga jëfal ko loolu sax dafa àgg foofu waaw léegi nag mu wax ne ñi nga xam dañuy julli te liñ am dañ koy def ci yoonu yàlla ndax kii def ci yoonu yàlla dafa fàttiwul ne yàllaa ko jox lim yor te boo ko defee ci yoonu yàlla da koy dekkal da koy gën a dundal mu daal di wax moom suñu borom daan ne ulaa'ikum mu'minuuna haqqan daan ne lahum darajaatun inda rabbihim ay daa neex lool sax dafa neex kenn musu koo gis daan ne ñooñu nag ñooy dëgg jullit ñi waaw kon buñ ne la yow doob jullit wala doo dëgg yow daa mel ni gëmoo yàlla wala yow doob jullit c'est-à-dire ki lay wax doob jullit waxul la ne doob jullit mais dara bëgg wax ne doo dëgg jullit yow doob jullit waaw parce que wax na la baat bu garaaw nag waaw loolu la de ba war a bàyyi xel waaw wallaahi waaw yonent bi xam nga alayhi salaatu wasalaam yaa ngi wax loolu laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axi ma yuhibbu li nafsi ak kon boobu ci gën a kii sax maanaam nit di pour nga gëm yàlla dëgg il faut que nga sa mbokk taalibe sa mbokk jullit moom mooy yaatal bi li nga bëggal sa bopp da nga koy bëgg daal doo bëggoo kenn lor la comme bu ko lor waaw bëggoo kenn wax la naka sut noonu comme bu ko wax naka sut noonu dëgg la bëggoo kenn yàq sa alal wala yàq sa njaboot wala yàq sa der kon bu ko def même lu yaatu la waaw loolu kon daa bokk ci nga xam ne suñ ji danay tegtale wallaahi ne ak tamit xam nga am na xadis bu taxaloog moom bëgg naa sa nga jaati wallaahi laa yu'min wallaahi laa yu'min waaw xadis boobu xam nga ma ngi ci jublu ki nga xamante nii dafa fanaanee suur te jaarum waaw mbokkum daal li moom xiif waaw maanaam ki nga xam ne man baata sabaanan waaw wa jaaruhu jaa waaw xam ne kooku moom laysa bi mu'min du gëm mukk ñu ne ko kan mu ne ki nga xam ne moom ma nga solo biiram ba mu fees dal mën naa am sax mu def gaalu muus yaag waaw bool daf ci buntu kër ga dafa ne boo demee mi ngi dëkkandoom boo xam ne ndeysaan ma ngay bérangu ca ay mbagal ay doomam amuñ accès ci école yu baax yi moom su xëyee oto yi gaare ci buntu kër gi mu def ci ay doomam dem yóbbu leen yàlla da leen di xaar nag ba ca màgg yàlla ñaare su koy góorgóorloo tuuti rek barke ba mu koy defal ca kanam te balaay boobu yow doo ko fekke waaw loolu am na loolu dafa bari yàlla moom noonu lay doxale toujours nga gis ko ñaare nag li koy indi mooy loolu léegi kon yaqin bi nga doon wax al ixaanu billaahi tabaaraka wa taala jamono yi mu soj yi dafa xaw a kii ma ñu jéglu ci bu baax si njiili daa am lu alquran di wax te xale yi war nañ ko wattandiku parce que gëm naa yàlla su doon doy te yàlla du wax lii ma bëgg a wax
yaxlifuuna billahi maa xaaloo waaw wala xad xaaloo kalimatul kufri waaw wa kafaroo baada imaanihim islaamihim wa islaamihim baada islaamihim waaw baada islaamihim kon moom la baat bi la tudd mooy gëm yàlla rek waaye islaam la jaar la ci laa dikkee waaw kon léegi sëñ Jili day firi ne ndekkee jullit bi yaa baayam tuddee Moodu wala Mati wala Abdou wala nu mu ko mën a tuddee mu góor wala jigéen waaw ndekete situation àdduna yu xew yi waaw dana ci nekk jàpp ne moom mi ngi dese gëm yàlla ndeke moom gëm yàlla dina ko bu yàgg waaw wala xada xaaloo kalimatul kufri waaw ndax ñii dañoo nekkoon Madinatul Munawwara waaw muy naafeq yi waaw léegi saa bu yonent bi di xare dañ koy yéene mu des ca saa bu jullit yi dee engagé benn xare dañuy yéene ñu échec waaw duñ ko bëgg waaw yàqoon la in rajaana ilal madina la yuxrijanna al a'zu min al azal xoolal maanaam ñu tàdd ñi ñun ñu tàdd ñi waaw Abdullah ñun ñu yor ibn Salul waaw moo doon dox loolu waaw xam nga léegi te kooku li mu gëm rek mooy moom dafa gëm liñ tuddee luxe waaw fi ne nit ki gëm luxe waaw xolam dafay yàqu-yàqu goo xam ne kenn mënu ko cee jële wallaahi waaw te bis bu amee xaritam mu invité ko añ wala reer waaw lu mu ko tegal bu ñibbee bu ko amut waaw rek day rey boppam waaw loolu am na te fekk na moom mi ngi am loo teraanga joo xam ne yàlla defal na ko te gisu ko waaw yàlla defal na ko te gisu ko ba pare mi ngi ko defal ay nit maanaam mi ngi ko xañ ay nit ñooñu bëgg a mel ni yow moo tax ñu ne àdduna toujours yàlla daf ko def ci baaraam ni maam li te ginnaaw boo faatoo dara du la topp si macha allah dara maanaam dara xam nga fii nga toll nag lu yàqu looloo ko yàqu fii nii lii loolu ab thème la boo xamante ne warees na ci dimbali ñu bari rawatina jigéen ñi sëy rawatina tam xale yi waaw dangay gis ko xamante ni day am loo xamante ni bu ko xamoon moom day sant yàlla te du jàmbat waaw dëgg la waaw ndax ni nga ko waxee dangay gis ay junniy moroomam yoo xamante ni buñ amoon genn wàll li mu amoon dana ndaw ba rax ni ko wolof di wax yow nag ngay jàmbat kooku nag yàlla da koy daal di jéppi yàlla da koy jéppi parce que mooy maanaam yàlla defal la ba noppi te gisoo lim la defal maanaam mooy ñi nga xam ne yun ko doon ni amatallah wallaahi parce que yàlla dafa am loolu wallaahi waaw daf la koy def parce que xéewalal la ko wallaahi wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha wallaahi léegi yow nga jàpp ne alal mooy kii saraf la dëgg la wallaahi waaye nattu la ci ki nga xam ne yàlla da ko jox te du ko jox wa man yuuqa shuhha nafsi fa ulaa'ika humul muflihuun wallaahi nit day fexe ba du bëggee mooy rey nit gis nga alal nattu bi gën a bon ci àdduna la moo xam-xam ñooyam xam-xam buñ da ko joxee nga téye ko doo ko jàngal baaxul waaw ñooyam parce que xam-xam boo ko dee wax nit ki dégg ko suñu xaaj gat neen ndekete am na ñoo xam ne ndekete da mën nañoo génn ci lislaam te duñ ko xam man de danaa def attention ci li may wax ak li may def waaw ci wax rek waaw ci wax rek léegi mu daal di wax ne wa kafaro ba'da islaam wa hammoo bi maa lam yanaaloo waaw wallaahi gis nga te toujours li koy indi mooy da ngay viser yoo xam ne pour bëgg koo am te doo ko am mukk te doo ko am léegi nag ak noo mën a def naan waa jamono bi léegi lii fi nekk lii lañ war a gëm déedéet yow yaa ko gëm mais jamono ak naan jamono avancé na léegi jamono fi mu nekkoon la nekk jamono fi mu daan xëy rek la xëy léegi nag mu daane wa maa naqamoo illaa an agnaahumullah gis nga nit ki yàlla xañ dafa métti da ngay jàpp ne maanaam su ma amul naa jël gaal gi dee bàyyi boo ma dee léegi lii mooy seen réponse te fi ne koo ci wax ne ko nit ki du ne tey ma am wala ma dee xaru la mu ni la waaw parce que léegi boo tekkiwut dootu doon dara sa kër nangam ki naam dëgg la nag wax nañ dëgg parce que bàyyi ak yaay ji tamit dañoo war a dañoo war a associé wu am partenariat ci vie wu jeune bi jeune bi dund ci biir léegi nag pour dund bu rafet muy xosnul taayus mooy kii la waaw xosnul maayis waaw léegi taayus boobu nga xam ne dafa war yi taxaarut encore muy jege ñante woo ak tamit nasiha léegi dafa réer te yonent bi noon addi nasiha xool naa liman yaa rasulallah lillahi wa li rasulihi wa li a'immatin muslimin loolu noonu la ko waxee wala waaw léegi nag nga gis tey jii sëñ ji li bëgg laa baaxee wala sëñ Amdi Moustapha nga dégg ko ci sam nopp mais dégg ko ci sa xol waaw am koo xam ne kii moom li mu bëgg yëpp
wuyu doon an yox ma doo bi maa lam yafaalu waaw bés bu set da ngaa bëgg ñun la merci te yow jëfoo te defoo ci dara léegi nag loolu bokk na ci sa njiini ignorance bu métti bi am ma yow ay yooyu moom fii nga toll nii moom da nga koy karmat maanaam moom lii dafa mat jël rek maanaam teg ko ci taabal yi incha allah ba tax alxuraan dafa yéeme non tam gis nga dafa yéeme lool billaay dama ne nekkati lépp wax na ko rek xanaa xamuloo ne bokk na ci li may wax toujours naan bokk benn aspect boo xam ne rëcc nañu xam nga ñun fi ne dañoo sukkandiku rek ci ne sëñ Tuubaa daawul tafsir alxuraan waaw mais da ko daan tafsir erreur la de moom dundam ci boppam lépp tafsirul xuraan la erreur lañ def bu rëy de moom dafa am fànn gu muy tafsir ak fu ñu toll tafsir waaw li mu bëggut mooy xaala wax na allahu yàlla nangam ak ki koy defit ak ki koy bañ a am xam-xam bi bañ a am dégg gi ak tamit di ci fay bor di ci leble bor yooyu lay wax loolu la yooyu moom waaw léegi ilaa ndax naa mu law min wa rasuli min fadli kon léegi ba tey lu foofu ngay gëmee ne nekk seen jiili soo fareeg yàlla yàlla jox la ci xéewal ndekete kon nit ñi jàpp gi ñu jàpp ne sukkandiku ci seen doole moo leen di may ndeke moo tax yàlla tumurankeel lu mel ni dafa tumurankeel àdduna ci alal taw ji jafe waaw loolu la demee naataa ngay jafe garab yi di dee parce que lan ndax wóolatuñ ko mu téye ay yëfam wallaahi waaye xoolal tey ba baykat yi nee ci àll bi dëgg-dëgg gerte daawut jeex dugub daawut jeex nangam daawut jeex léegi nag biñ dama ñëwee ba ci mbëkkante ci biir taax yi ak dóorante soo xëyee dóor waar koo gis mën koo dóor martu dóor ko martu léegi bàyyi yàlla bàyyi gëm yàlla bàyyi ragal yàlla bi ñu doon wax léegi parce que nit bu fekkee gëm yàlla danaan la soo demee yaa ngi def waaye xonaaka xalaalun wax xonaaka xaraamun ab jullit sañu nag sa njiir nga xëy ca marché wala nga xëy di dóorante te luñ la jox nga jaar ci kawam doo xool ndax lii dagan na wala dagan wala lew na wala lewut mujjug jamono noonu lay demee yow est-ce que nit est-ce que kañ la nit masalaay naan est-ce que sa njiir nangam lew na wala dagan na moom koy dégg xam nga loolu dégg doo erreur bu rëy a rëy lañ toll fi di ko dund masha Allah loolooy kiris nag léegi nag mu daan ne fa in yatuubu yakku xayran waaw ndeysaan daal di ubbi nag buntu daan ne même sax yàlla ne même malgré tout ça bu ngeen tuubee rek waaw mais suñu tuubee rek dana doon yiw ci mu daal di doon yiw macha allah sëñ Xaadim am na solo léegi nag kon jërëjëf sëñ Jili kon ab jaam day gëm yàlla wallaahi ab jaam day doyloo yàlla wallaahi ab jaam day wóolu yàlla ab jaam day ragal yàlla te yii dañoo taqaloo boo ci jógee fii rek dugg ca ba ca des waaw yàlla da ko taqale te bokk na ci bàyyi xel sa morom bàyyi xel sa diine bàyyi xel sa pas-pas bàyyi xel say kilifa waaw ndax Sëñ Tuubaa mii ñu jàpp ne loolu li fii ñu toll ci àdduna tollu fa woon wallaahi al-aziim su ma la jàngalee tey jëloon naa ci ay waaj tey sax yu ma bëggoon a indi waaye xam naa ne mën naa am waxtu wi xat pour nga xam ne Sëñ Tuubaa moo nekk un patriote vrai patriote li xale yi di wax patriotisme moom kay moom la te lu ñu war a jàng ci moom la ci benn xasidaam boo xam ne daf ci wax ni nit ñi wala sëñ Xaadim comme pour mu am tuuti équilibre waaw incha allah ñu dem ci sëñ am ok waaw naa ko bàyyi ba buñ ñëwaatee ok ñu daal di dugg ñëw foofu fa waaw nga xam ni moom bëgguñu nga cof ko mu am solo lool incha waaye nga indi yu am solo xam nga ay alxuraan bis bu ne yaa ngi koy jàng xam nga yo nga mi ngi ne sootu Tawba gis nga ko nga xamante ne sootu Tawba dañu wax ni sax mooy saar bi nga xamante ne mooy feeñal naafiq yi dafa bari ay tur surtout bara nga xamante ne dañu koy woowee noonu waaye ni nga ko indee nii moo tax nag déggin dafa am solo ak ni nga koy leerale mën nga di ko romb nii sax doo ci bàyyi xel waaw waaye lu am solo la sëñ am di kon sëñ Xaadim ñu lee sant bu baax ba tey rek ñu wéy ci tomb waxtaan bi rek al imaanu billahi wal iqaanu bihi léegi nag ba tey jii rek ñu dikk ci ni nga xamante ne daal noonu lañu war a wóoloo yàlla foofu naa bëgg naa daal gën a tarkiis foofu bu fekkee am na looy mottali ci gëm yàlla gi ak sëñ Xaadim lii nga xamante ni moom la wax waaye gën a jëm nag ci sa maas gi muy ashabab muy jeunesse bi nga xamante ni ko sëñ Xaadim waxee ñoom dañoo tàng daal deret
mu nekk nii muñ gi amatul ba pare gudd nañ tuulul amal boobu sëñ bi di wax mbébét yi bari na ku ci koo ci gis sax defe na ni moom kut ko kut dafa war a am mu jaral ko nag lu ne mu tudd ci tam ñi nga xamante ni ñooy way jur yi léeg-léeg ñooy loolu ñu de tànj nga xam ne dañ leen di sës ba di leen tànj ba dootuñu sax bëggatee dëkk ci réew mi moo waral yii yëpp bu ko defee nag foofu daal wóolu yàlla goo xam ne moom yàlla boo ko wóoloo bàyyee kook sa bopp ba pare nag jaar ci sabab yi wax ñu rek tawaakul waaye nga def tawakkul suñ borom moom dana méngoo say mbir te itam ko yàlla méngoo say mbir sa xol dana sedd dëgg la jërëjëf sëñ ji ni comme ni nga ko waxee jërëjëf sëñ Xaadim ni nga ko waxee noonu la demee ndax nit ñi li ci ëpp biñ jógee daw dañoo jógul sax ñi ci bëri tey ci àdduna dañoo jóg daw uti àdduna te dañoo waroon a njëkk daw uti seen borom fafirru ilallah waaw fafirru ilallah waaw mi ngi noonu loolu la waaye nit ñi dafa mel dañ koo mujj fafirru ilal maal ila amwaali dunya mi ngi noonu ilal maali dunya moom la nit ñi ñëw moom lañ def bu boobaa tey nga xool li leen am jaral amul dara lu leen ko jaral ci àdduna mooy seen waxtaan mooy seen lépp tey boo toogee ci xool ci grand plan ku leen ciy naxat ci nga leen di nax waaw ci nga leen di nax maanaam seen waxtaan bépp maanaam loolu la mooy li sëñ Xaadim su ma amul kenn du ma considéré te pourtant ñen gën a considéré tey ci àdduna doo dem seen kër ba ni lii leen amoon wallaahi wax nga dëgg de ndax dañuy tey ji Sëriñ Tuubaa mii tey ba ci sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko dalee ca moom mësoo xëy ba ni alal ju bari ji la fa bàyyi déedéet te teewul ba tey turam mi ngi gën di siiw fii bàyyi ko sax dafa bor la fi bàyyi ci benn yahudi yi benn juif waaw moom loolu yéeme na mi ngi noonu foofu waaw mi ngi noonu gis nga tey ñun gën a tudd ci àdduna tudd ñu leen ngir koom muñ fi bàyyi moo tax ñu di leen tudd Sëriñ Tuubaa gis nga ko toog na ci foofu ca Gabon bëgg a génne muurum koor amu ko waaw nga xam dafa mujj way xul bu fi at aflaha man tazakka la Bamba way def muurum koor xat arkana te teewul gis nga mbiram ni mu jollee Cheikh Mouhamadul Fadal wala bi mu fiy jógee moom itam nga xam ni miiru këram rek ñoom ñëpp te li ci gën a yéeme sax kenn ku ci génne àdduna ci tabax daanaka amu ci ay sàkket fas lañ daan war pourtant ñun fi ñu dabe gaal gi tànne na wallaahi ñun fi ñu yéegi ci mbir yi tane na ñun koy waaye taxaw du nixmatallaahi moo ñu dal rek waaye fi ñu ko xawee dab baax na parce que bu njëkkan mag ñi amuñu courant xamuñu ko xamuñu yu bare yooyu yëpp fekku leen te teewul booba jàmbatuñ dañoo doyloo yàlla suñu borom subhaanahu ñun ne yooyu yëpp dañ koo am waaye mooy lii suñu borom waxoon rek innamal ayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxun wa takathuru fil amwaali wal awlaad mujj gi nag xam nga loolu am waaw loolu mooy mujj dal nit ki ak li mu wax ni alhakumu takathur hatta zurtumul maqaabir nga xam ni tey boo xoolee ndaw ñi li ëpp li ñuy waxtaane génnul amu àdduna noonu lañ koy def nag di mébét ba faatu est-ce que doo xool bàyyi xel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mii nga xam ni mooy suñu yaakaar àdduna bii ñu nekk tey mësu koo jàppee kër nit ñëw na am kër ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma ci sëñ bi ni ko nit ki ñetti daluwaay la am dal bu njëkk bi mooy biirum ndeyam dalum ñaareel bi mooy biir àdduna dalum ñetteel bi mooy biir bàmmeel su fa jógee nag ba ñu dekkal ko ci lay soogee amee kër ndax sawara ak àjjana rek moo di kër te li ci gën a yéeme mooy àdduna dund gi dafa taxawul di la xaar fi ne tey da nga ciy gis koo xam ni yàlla xam na ko mag la sax dem na ba bijaaw waaye da ngay dégg ba tey xamul lim romb da nga koy dégg mu naa ñun jeunes yi dañ ñoo war a jàppale te fekk nag karaw yi am na yu bi jaaw loolu sëñ Daaru Xasan Njaay ak Maam Mor Jaara waxan kenn kii keroog bi mu amee bi jaaw daf ko dël rocc ci benn def ko ci këyit ni ko joxal ma ko ni ko gan ji ba ma ganesee ba léegi tëlatuma dara waaye léegi yow gan gu toll noonu ganesi la nga topp rek di daw àdduna te bis bu ne saa yu xëyee yaa ngi romb koo xam ni naal na ab tabax te àggalewu ko bis bu ne yaa ngi romb koo xam ni dem na bay am njaboot bàyyi leen fi dem noonu te yàlla li muy programme moom yow demal nga xool ci réunion yi nit ñi
boo ñu toogoon ni ñuy réunion dafa mel ni ñi seen ruu yi ñoo ko yor. ñoo ko moom parce que ay procès 15 ans la ñuy teg ay procès yoo xam ni 15 ans. loolu wala lu ko ëpp. gis nga bii génn rek fii ak 50 ans la. mooy bii tey Sénégal à 50 ans. mi ngi noonu nga xam ni moom lañ teg. ndax ñi ko toog di ko kii kan moo leen wax ni leen ñoom ñoo yor seen ruu yi kan moo leen nangam ñi leen ñoo yor seen ruu yi nit ki sax sañ na bëgg. sañ na xemem waaye nag bul jël sa activité yëpp def ci li nit ki war a gën a def ci àdduna mooy xam ni yàlla da ko fay andi ngir mu jaamu te diir bu gàtt mu bàyyi koo fi tuxu dem ci boroomam te bis bu tuxoo dem ci boroomam te raay ba ko fay xaar yàgg na ëllëg yowmal xiyaam xéewal yam fa war a xéewloo fii la koy jëfe léegi nit ñi du ñu jàngat ci lu bëree bëri léegi tey bu ñu xoolee xoola Tuubaa fan yi tey ndox mi am bari nga xool armée li mu leer sa papa tëdd na fii wala sa rakk wala sa mag ndox mi ko di buuj léegi mu leer lan yow balaa yàgg te nga ñëw fii dem fi tëdd mais nga topp àdduna bi rek di daw rek nga xam ne nit ñi dañuy daw àdduna ba fàtte seen bopp da nga ciy gis koo xam ne sax jàpp na ni moom waxtu wi mu toll xale la ba léegi te pour nga xam ni yow doo xale da ngay xool xale yi nga bàyyi woon ci sa wet da ngay gis kenn naa yow booy léegi da ngaa màgg di waaw fekk na moom yow affaire yi bi ngi dem bari toll na ni nga toll te dund doomu aadama dafa gàtt parce que boo dundee 40 ans xaaj na wallaahi te Sëñ Tuubaa daan wax ne sam xëy bu rafetul góorgóorlu ci sam ngoon te ñu bari seenum xëy rafetul seenum xëy gépp ñu ngi lijjanti di kurkuri ba tey benn néeg amaguñ am néeg de laa wax rek amaguñ léegi kan moo la waxaat nii nga toppewaat àdduna bi di daw bii mën ngaa demaat ba ngoonte mi jeex doo amaatum néeg kon li gën a wóor ci àdduna mooy nga doyloo yàlla te jaamu ko te nekk ci lim la digal waaye fii di métti fële ëllëg di métti loolu dara àdduna jël te ku topp mébéti àdduna bi ak topp ñii nga xamee seen i sëñ bi seen kër yi daa xaw a gudd ñu yor oto bu gudd rek foo leen romb di leen ñee di nga tàbbi foo xam ne waroo faa tàbbi nit ñi lu baax daa mel ni moo leen ñorul léegi yéen a ngi koy wax léegi yàlla xam na ko tey sëñ Jili xoolal ni ngay waxee ci lu baax xoolal ni ngay jàngate nit ñi ci lu baax waaye tey boo duggee ci internet bi wala nga xool téléphone yi nit ñi bu ci laaj ci xol yi nit yi xool ko ci fa coow la gën a ne ak saagaante ba xuloo foofu lañ gën a bëgg foofu lañ gën a bëgg foofu gis nga bis boo toogee sax ñu naa la noo man diw mii laay topp man ji sëñ ji dafa teey bi waxtaan nangam masha Allah du dëgg ndax booy waxtaan duñ la siifur te sàppare seen télé ñi ngi ci leen yàlla xam na ko du dëgg de ña nga ca leneen am na ñuy saaga ñooñu la ñuy déglu kaaya saaga na ko waru koo saaga lu tax mu saaga ko ci loolu la ñuy nekk ba seen dund gépp jeex te Sëñ Tuubaa pourtant dafa woon ndaw ñi amul lenn lu ñu wax ak waxambaane yi ndax li ñu Sëñ Tuubaa digal def nañu yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalis as-saqa ndax ndaw moom lenn rek ko jig mooy jub nag jubadi ku ci ne ba jàpp ni jig na la da ngaa àggagul fa mu la war a jigéen waaye jigut kenn ndax moom Sëñ Tuubaa waxoon na ni adduna da nga fiy nekk yaru say waajur yar la wala adduna yar la wala bàmmeel yar waaye yàlla kenn du fa yóbbu ab yaree di ko déedéet léegi xoolal nit ñi tey maanaam ndaw ñi sax laa koy wax ñi ma ko ni ñu xamadee waaw yéeme na léegi xoolal tey ku sol ni Sëñ Muntaxa jamono yële ci ginnaaw tey ñaata ñoo ñàkk seen pas-pas waaw yéeme na bëri na da nga daan gis ko xam ne day taxaw wax kàddu goo xam ne jëmm rek moo tax mu wax ko ku toll ni ki nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf jaral la loolu mu leer la ni tey buñ la doon loo mos a dégg ci Sëñ Muntaxa mu wax ko la ci ñaaw doo ko génn amul musaam benn safaan bu Sëñ Muntaxa mos a wax doo ko dégg boo mos a mu xeeb nit doo ko dégg ba mu fi toogee ba léegi ci lu mu nekk nañu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa nañu yéenante lu baax ak di dimbali nit ñi nit attana yëkkati kàddu bu baax bu safaanu di ko jëmale ci moom te benn nitu àdduna tax te nit boobu nitu àdduna la parce que moom sax lañ ko tuddee ëllëg mën na jékki-jékki sax parce que nitu àdduna léegi ki nga xam ne nag Sëñ Tuubaa moo nu ko tànn ndax xalifa mi moo leen tànn mu teg ko ci kaw suuf wàcce ko ci kaw suuf nga attana wax kooku ab safaan te dañuy wax ni ak murit bari na ñoo xam ne man fii nii bari na ñoo xam ne tey ci yii bi mu jàllee te fi ne tey ñi ngi bég di sant waa Tuubaa di bég naa nangam ak nangam te xam ni ko nit ñi seen intérêt moo leen ñor ban amee la le tàmbaleen nangam waaye loolee ñu nekkat ëllëgit mën naa tourné waat ñu nekkaat ci leneen di sax adduna kenn ku koy wut ci kaw suuf ni nga ko bëggee nga amee ko ni amut waaw ndax ne amul ci kaw suuf ci ak murit su fekkee da ngaa am kilifa gu mat kilifa
mu féete la fam la war a féete juróom benn yi saa yoo ko defee sëñ murit yàqu na muy sëñ bi daa waroona sëñ bi warul woon lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi murit laa waaye sëñ beeg ci patu te yii du moo fi xewal sëñ bi daa fii nga bëgg sëñ bi daa waaw te loolu mooy li nga xam ni moom lañ doon moom man loolu li ma gën a jaaxal ci àdduna mooy loolu man ku ne sax mën naa ko dàq mais sëñ Muntaxa laa mënta dégg ci kaw suuf moom est-ce que gis nga lim yanu yéeme na ak fi mu fekk jamono wallaahi moom rek moo attan loolu mu yanu ko ak nim ko rafetale ak nim ko rafetale nga xamante ne ku am tuuti settantal xam ni kii mooy borom jamono kii mooy borom jamono fi jaar yëpp ak nim ko rafetale yàlla xam na ko nga xam ni kii mooy amirul mu'minin loolu sax nga atte boobu sax nga koy mën a jox waaye léegi tey waaye nag nit ki su toppee àdduna di daw rek day gëlëm di ko ut rek day gëlëm rek du xam sax day dem ba mujj li nga bëggan yëpp dootoo ci am dara te da ngay dem ba fi ngay dëbbee fekk dëpp wees na te pas-pas waaw dafa am solo ay caaxaan du caaxaan de pas-pas moom la suñu mag ñi rayewoon waaw ak bëgg gin bëgg Sëñ Tuubaa ak wóolu gin ko wóolu woon loolu saaka amul ci ñun pas-pas bi nu am te mu yoonu murit li ñu leen di bàkkee wala ñu di leen koy nawe du lenn lu dul ab yar wallaahi ak am kilifa am kilifa li taxan sëñ Bay Jaxate wax ni am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba wax beneen bi si topp mooy xam nañ ni tey ci kaw suuf li gën a am solo ci am mbooloo mooy ñu nosu ci genn kàddu su waxee ñu jëf su teree ñu bàyyi mu dem moo manqué ñu bari léegi loolu moo manqué ñu bari ñi ko fi desee ku si néew mooy yoonu murit léegi xam na ni yoonu murit googu moo ko fi dese am na jëmm yoo xam ni ñi ngi taxaw temm fexe ba du ñu yàqe loolu waaw ku wax ñu ni bëree su ko diglu waaw nangam tàmbali di wax mais nit ñu amul kilifa yàlla nañ ci yàlla mos mënuñoo baaxle ci dara te tey jii murit bu ñu koy naw am ginu te lii ñuy taxawal tey lan moo nu ko may lu dul am kilifa bu sëñ Muntaxa ne ku ne joxe ñaar téeméer doon ko ni ñun ñaar téeméer yooyu yaa ngi koy xeeb mais bu ñu dookee mbooloo mu bari day bari lool waaye su fekkee amatuñ kilifa lu neex waay def lu neex waay wax bu sëñ Muntaxa waxee kuy joxe parce que amuñu kilifa amuñu ko léegi loolu moo tax sax damay fàtte tur bi koo xam ni ab allemagne la xaw ma nu ñu koy waxee ci tubaab waaye bi mu ko waxee ab allemand la nga xam ni dafa wax ni ma gisee yoonu murit ni nu nosoo ak ni nuy doxe ak ni nu amee kilifa fii ak 50 ans ku ko arrêté wul àdduna bépp mën nañ cee teg loxo noonu la demee ngir kilifa gi am kon murit bi bu ko kenn nax parce que mënu am lu gën a rëy Sëriñ Tuubaa mënu am lu gën a rëy Sëriñ Tuubaa kon ñun dañoo war a xoolaat bu baax a baax suñu doxalin xoolaat bu baax ni ñuy ànde ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne lu waay dof-dof duma la nax lu waay yeewu yow mënoo ma nax macha allah waaw te moom dafa amuk pay négul ba di ñu woo ba pare ban ñëw muy utilum ñu faye Maam Mor Jaara borom saam ku ne xam na ni moom moo topp alxuraani Sëriñ Tuubaa ba ni rafet na beneen bi si topp tam sëñ Tuubaa wax na ci mbindum sëñ Alaaji Mbàkke wax ni ñaar la xam ci àdduna ameeluñ yàlla xaq ameeluñ ko benn jaam muy sëñ Maam Mor Jaara borom saam ak sëñ Mbàkke Kajoor dafa mas a wax ni sëñ Tuubaa woowu leen ba ngeen ñëw muy uti lu mu leen jox dafa am lu mu leen jox ba noppi soog leen a woo te loolu dafay nuru ak amarani rabbi bi an usarriha bi annani maladun wa himman wa mafsha fa man araada al xayra fii kiltay daarayni fal yalus bi li koy mandargaal dëgg mooy ñi njëkkoo ñëw ci moom waaw ñi nekkoon ci moom en général ni mu leen defare waaw xoole ñi nekkoon ci moom ni mu leen defare ak ñi nekkoon ci moom ni mu wóoloo sëñ Tuubaa xoole Cheikh Mouhamadoul Moustapha ndax bi ñuy taxawal jumaay Tuubaa ji ko mu bëri moo fa am mu bëri mu ko taxawale waaye pas-pas ak kóolute akuk dogu moo leen tax a taxawal lii ndax àdduna lu nit ñi bari te yëruwuñu nit ñi sax ñëw baaxut ñoom ci seen jëmi bopp sëñ ji pour nga defar jamono ji da ngay defar nit ñi ba noppi tey xoolal jamono ji ni mu doy waar da ngay gis léegi ndax fi jamono ji toll ndax ñi jiite réew mi tey am na loo xam ne ñoom mënuñu ko defar nit ki nga xam ne dafa nekk doon am maçon maa ngi jéggalu damay joxe misaal waaw léegi yow àgg nañ foo xam ne tey maçon bi day jël nit ki day jël këram di ko tabax waaye ki muy jox tabax bi xam na ni bu àndut ak moom xëy si duñ ko liggéeyal lu baax loolu kan moo la koy ñëw di la ko liyal nga xam da ngay bàyyi sa xëy ñëw di saytu liggéey bi ba xam baax léegi loolu jikko yooyu su baaxul kenn mënta tabax réew te loolu moo am fépp te loolu moo am fépp nga xam ne nit ki bu gisul ki nga xam ni moom la nekkal li muy def du ko def léegi nag dañoo war a defar nit ñi te loolu tubaab bi loolu lañ nga xam ne nit ñi buñ leen xësee jox seenub liggéey noppi nañ ci nañ ko bëggee woon contrat boobu noonu lañ koy def moo tax ñun ñàkk yéenante googu ñu ñàkk yéenante jàmm
ak nit ku ci nekk di dund intérêt personnel am bu ma baaxlee rek ñi ci des sama yoon newu ci dafa am bis Lat Joor di xeex ak tubaab bi ba gañee bataay boobu bi mu gañee ñu jékki-jékki seen benn xongo nopp muy ñëw Lat Joor ni bu ko kenn def dara bàyyi leen ko ba mu egsi muy laajte ba egsi ci xayma bi Lat Joor nekk mu laajte ni ana Lat Joor ñu ni ko kii la mu ni ko looy ngay def fii te sama mbokk yëpp ma rey leen ba jàpp ni jeex ngeen mu ni ko waa man dama rus ñi ma àndaloon ñëpp faatu man képp ma des ci dellu wax ni man rek maa ci des moo tax ma bëgg nga dóor ma bal ma faatu comme ni ñu faatu Lat Joor dóor ko bal xoolal ma loolu mu daal di wéqu ba sedd Lat Joor jooy daal ni xam ngeen lu may jooy ñii mënuñoo fexe ba duñu not daal ni bu doon kenn ci yéen ñi day dem naa ba may dem sama baay ñaanal gi ma ñaanal ak téere bi ma joxoon nee na man du ma dee ci guerre loolu lay wax léegi kon kii pas-pas bii mu am ba attan fa ay moroomam dee mu dee fa mu ni pas-pas boobu nekkul ci yéen mu di te nga xam ne ñoom bu kenn dee jariñu te ñoom ñëpp duñ jariñ fi ne nii genn góor day jëmbat ak tàndarma menn mag genn góor genn xale di ko reetaan ni ko sa kéraw gi ni mu béjaawee yow de doo ko fekke mu ni ko ma jëmbatal tàndar bi ma doon mos xam naa ko fekke loolu la yonent bi digle woon sax loolu la yonent bi digle woon al mu'minun kal bunyan yasuddu ba'duhu an ba'd mais loolu dafa manqué tey nit ñi kenn ku ci nekk sa intérêt rek moom moo lay daal di ñor bu sa fépp dee baax rek ñeneen ñi ci des sa yoon nekku ci kon ndaw ñi war nañoo dellu siwaat xam ni adduna bii ñuy ngër-ngër yi di ko ut loo fi man di wut ci àdduna am na ko la ko ëppale woon armeel yoo dem di nga fa fekk ñu ëpp ñu la gënoon bëgg li nga bëgg te tey ñi ngi nii tëdd te dootuñu jóg ñu jàngate waat ci ni lu dul palug yàlla daf fiy jóg lu la yàlla mën a jox tey ak lu mu rëy rëy te suñu nguur yi sax ak ñii fi ne tey yàlla daf leen jéyu ndax kenn ku ci am nguur gu toll ni ngi Firawna amul te jàppatuma ni dina am xam nga Namruus kuy am nguur gu toll noonu Ibrahim bu mu ñëwee lan la ko wax damay sama yàlla ji mooy rey di dundal mu indi ñaar ni ko tëll kii mu dee kii maa ko dundal xoolal googu bew ak googu rëy léegi xoolal loolu ndax nguur yooyu ñoom am nañ ko teewul tey far nañ ci àdduna léegi kii fi nekkoon bërki démb campagne bi muy ñëw lu mu doon def du ab vocal la yor di ci vocal te tey mi ngi toogan ci boppi nit ñi naa ci njëkk lu ne moo ko mais tey ci mi ngi nii lu mu doon wax vocal naa nangam ak nangam mais loolu du afala taqiluun afala yatafakkaruun afala yatadabbaruun am ala qulubin aqfaluha léegi ku ci yeewul doo ci yeewu jërul sax ñuy xool ci gën a sori waaye mën nañoo xool ci nga xam ne moo gën a jige tey anamu keroog amul ko su ndaw fii problème ci benn avion demul porte plainte dem fa ñuy demee yoon ñëpp nga ñëw sewul procès bu mu toog muñ te buñ ko musaana tudd fit yëpp di rëf-rëfi yàlla nangu na ko lu la yow mi itam li la yàlla jox muy tey ak muy ëllëg yàlla da koy nangu te sëñ Tuubaa noonu na lu yëngu rëy ci dal lay mujj waaw kon na nga yóbbu sa xel ca dal da nga yóbbu sa xel ca dal ga ba bu ëllëgee am na ñoo xam ne rus nañ de hankay yii bi mu jàllee ban jot yëf yi ñii ko doon xëccoo am nañ gàcc ndax wax nañ ci lu leen génne ci yoonu murit te yoonu murit moom lu waay wax ba génne nga ci perte nga moo tax ci li may daaneele par yenn saa sax da ngay dégg berki dem dama xool nit ñi bu ñuy campagne ni ñuy def ku nekk di yuuxoo nangam di wax par yenn saa yi bu ma déggee ñuy wax ni yoonu sëñ Touba waaw jërta campagnal sëñ Touba noppi na ma ni ñii de comme lii moo leen jaral lii sëñ Touba war naa jaral campagne ma ni lii sëñ Touba rek ko jaral moo ko jaroon takk ko oto génn naa kaay leen bëgg Bàmba ku ko bëgg mucc loolu sëñ bee ko jaral ndax koo ko wax rëyoo ko wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri yàlla xam ne ko buñ ko defal réew mi jag ku ne duy sa essence sa oto def ci photo yi sëñ Touba mi ngi bëgg leen ko ku ko bëgg texe sëñ Touba ku ko bëgg moom fa kullu man ahabbani aw maala fa kullu man xadamani aw saara wallahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za naf'in bila darari wallaay buñ ko defan ñëpp bëgg sëñ Touba ñu topp ko dem nos suñ bopp sëñ luñ bëgg am kon buñ naan sëñ Touba jërul campagnal kon campagne yii bu fekkee moo jar campagne kon de sëñ Touba jar na campagnal ngir ku ko bëgg texe ku ko bëgg loo bëgg am maa ngi jégalu xam naa xanaa sëñ Amdi Moustapha mu am solo nga xam ne fii nga waxee déggin la laaj xamante ni macha allah sëñ Xaadim mi ngi lay wax ni nii nga waxee am na solo lool bu ko defee leen lu nekk rek lu dul yàlla foofu lay mujj dafa am benn shaa'ir boo xamante ni ñoom ay buur la ñoo sax dafa mënoon a way nag ñu nekk ci mamlaka bi daal nekk ci nguur gi ba yàgg rek ñu folleeku
biñ folleekoo nag mu am ab diir nag muy doxantu ñëwaat ba ci dëkk ba mu xool na gis ne nekk nag ci seen rafaahiya nekk seen raxaa maanaam daal seen donkaas yi ni ñu koy waxee waaye mu sadd na eewee daal ni wax ni kunna mulukan kama kuntum fa xayyarna dahrun fa antum kama kunna takunuuna walla mu ne ñun dañoo nekkoon ay buur ni yéen waaye nag jamono nag moo ñu folli nekkatuñ dara tey ji waaye mu ne yéen ñiit fa ngeen di mujj mu ne bu bis sana dig ngeen folleeku ni ñu folleeku ñun ñi nga xamante ni kon àdduna moom dara saxu fi moo tax ku toog rek na nga toog ak sago toog ak xel di xam li ngay wax di xam li ngay def xam ni lu mu yàgg-yàgg day jeex sax dara yàggatul sax bu ko defee nag loolu nga waxoon ni sànq nga xamante ne li gën a doy waar sax da ngay nekk ci àdduna au lieu que nga jaamu yàlla jaamoo yàlla di dab àdduna te doo ko jot xam nga loo tax am na benn shaa'ir boo doon ne kafa xasanan an la mahaaha li ayshihim nga xamante ne nee na doy na daal li nga xamante ni moo di ak njàqare nga xamante ni nii amuñu maha mooy rafaax yi ci seen dund waaye nag nga lim fi teg wala amalun yarda bihi llaahu saalihu ñoom amuñu àdduna ba noppi te itam jëfalul lu tax yàlla gërëm leen xam nga loolu mooy xusraanun mubiin yàlla na suñ borom mosa moo tax jeunesse bi lii nga wax ñun Sëñ Tuubaa moom la ñu war a gëm moom la ñu war a wóolu moom la ñu war a topp moom la ñu war a bëgg ndax xol boo xamante ne nii Sëñ Tuubaa da ci ne ba jeex tàkk keneen waru cee xaj man de ñoom ñi kenn jaralu ma ci xulu kenn jaralu ma ci xeex kenn jaralu ma sa jël ay photo wala ay seeni vidéo di ko istati ñuy xam ni fii laa féete faa laa féete man fenn laa féete mooy Sëñ Tuubaa mu jeex tàkk dañu ma ne sa waxtu bi jeex na kon li kenn ku ne ñaari kàddu rek ñu tàggatoo nag moom buñ doon fanaan fii sax du jeex lu am solo la teewu sax ñi ngi leen di ñaanal ndax dañuy wax ne buur bu ko yàlla fale da nga koy ñaanal mu mucc te gaal la rek gaal boo ci duggee da ngay ñaanal buur ba mu mucc rawatina ku mel ni président Diomaye damay wax ne moom daa yaru waaw mooy waaw gis naa ci moom yoo xam ni daal wax dëgg yàlla jikko ji ñu ko yaree jikko jooju tabarkalla rafet na loolu su ci boolee nag xam ni muy négocier au niveau international foofu rek la affaire bi nekk fii ci biir réew mi nag dara dalu leen lu dul li dal àdduna bi suñ ji li àdduna bi li Trump wax bërki démb dafa ne fi mu ne àdduna bi bu njëkk bu yàgg diine moo doon jiite diine jiite na ñun bi ñu defar suñ droit dollar bi ay 1700 nangam dollar dem na ba def li mu war a def léegi nag dem nañ ba bi ñu bëggee révolution 1789 français yi léegi nag dem nañ ba nouvel ordre mondial bi ñu ko tëralee mun léegi dañu tëral àdduna boo xam ne àgg na ci ba fi nekk doole ak xaalis mooy dox léegi dañoo won nit ñi xaalis ak luxe ba pare bu leen ko teg seen loxo dañ leen ko ñuux bañ seen ko mais bu leen ko jox tey bu ñu woon Sénégal dañ leen di financer 200 milliards état bi dem di ko négocier ji daañ la wax ne léegi nag soo demee na nga ko financer ci wàllu nangam wala yow nga bind ne parce que fii xale yu jigéen yi nangam gone daara yi nangam bind wax yërëmtalu daal lu ñu joxe nga def ñu financer ko soo dikkee il faut que nga dem maanaam nga tëral benn promotion bi nga def ko ci rajo yeeg télé yeeg débat yeeg nangam mu yëngu tuuti mu jeex adduna lañ daan lebal Abdou Diouf ak projet yam daan lijjanti lépp dee na nelaw na ba Abdou Diouf demee ba bàyyi Senghor noonu ay milliards def loolu ne ba mu fiy jóge la ne Sénégal dina gas seen pétrole pour walla leen li jax ci àdduna bi ba tax mu wàll si gone yi nii maanaam bu leen gëmati ba bëgg nit ñi jël nit ñu génn ci yàlla waxuma la sax référence de comme lu mel ni ay modèle comme sëñ Muntaxa bi nga xam ne yow ni mu toll ci yow dama ne la biñu tàmbali waxtaan ni sëñ bi toll ci yow maanaam am na koo xam ne kii da ngeen a réeroo yéen ñaar nii ngeen def da nga ko war a yërëm moom ndax àdduna da koo fëkk li muy gis ci ay bët ak li muy dégg jàpp ne lii dëgg la far bàyyi yàlla léegi nag sunu borom boo defee loolu da lay bàyyi ak àdduna àdduna buñ la bàyyi ak moom dafa bekkoor doo am xéewal doo am naataange nekk politicien du tee nga jàpp yàlla nekk supporter maanaam li ma tuddee maanaam adhéré wu ci benn parti wërtatee nga rafetal sa diine rafetal sa pas-pas
am respect ci ñëpp. mais gis naa benn waay sëñ Omar Cissé mi ngi Saalum. yàlla na ko yàlla gën a màggal. taalibe laa Cheikh Bamba mu ne ma sëñ Xaadim li ma gis ren jii ma ne ko mu ne ma gone ku taxaw ci digg ëttam baayam wax mu ne ko du dëgg. waaw loolu politique bee wax de. waaw loolu lañ fi parce que dafa am comme faral. kee am comme faral bu njëkk loolu amutoon c'est-à-dire. léegi nag. discours politique bi. dafa yóbbu dafa affaire bi nag il faut ñu bàyyiwaat ci xel. parce que bu demee nii tamit fi ne bu ñu demee ba ci kanam ñi. nous aurions des problèmes. ñu gën a bon sax. parce que lu tax. mooy xale yi amuñ passion. te léegi nguur amut Sénégal dañuy débrouiller. léegi nag fii ak juróomi at. est-ce que yow jàpp nga ne Sénégal dana développé bu loolu neex nga yëg ko. loolu mooy problème bi nag moo tax il faut ñu changer langage bi. surtout ñu yor institution yi. rek du càgg damay dem ñi mbedd mi tenir benn discours pour mu mën a xëcc opter des voix. mais boo demee ba ci kanam nag da lay lëjël parce que ñooñu ñooy wëlbati ko dal sa xam nga ne ma bu baax affaire bu sérieux la nag. moo tax war nañ gën a bàyyiwaat xel. ñeen di conseiller tamit war nañ gën a xamaat réew mi xamaat luy dox réew mi daal ñu tegaat ko ci doxin. tey soo demee tey Màkka problème yu mel nii la ñuy dund. dem nañ ba jël kaaba gi di ko def benn affaire di fecc di ko wër ay nit summeeku nga xam ñëpp gis nañ ko. ñëpp di ko ñaawlo. tey adduna moo yàqu. léegi ñi nga xam ne dañoo jóg da tëral système boobu fi ne. bëri na président yu leen mos a gis. ñi nga xam ñoo moom banque centrale Amérique tey. ñoo yor xaalis banque yu maanaam xaalis yu bëri ñoo koy contrôler. dañuy jël seen alal bu dee arme bu dee nangam dañu bëgg guerre di am toujours pour ñuy kii ñooñu nag ñi ngi ci benn île boo xam ne bii tey boo demee Amérique boo leen bëggoon a gisee doon leen gis dañu wax ne George Bush ci ñi leen gën a jege la bokk te famille juive la xam nga ni lii xew Proche-Orient léegi ni mu bëreek musique yi tàkk booba ak léegi junni nit buñ toogee naan échauffement de climatique il faut que mu am parce que atmosphère bi moo dem ba am problème léegi nag lii mooy problème yi ñu dal léegi lan lañ scotché mooy jaayal sa bopp solal lu bon ñoom ñoo fi indi col yu bon yi ñoo xiirtal nit ñi ci oto yu rafet business léegi nag téye nag ñoom li am solo mooy secret xam-xamu armement ko am xam nga nangam fu jamono toll ñu yokkaat léegi nag lañ doon fonkee nit ñi ñu désacraliser ko muy jikko yi makaarimul axlaaq ay diineeg ay nangam naa ñu fexe ba di ko dindi ci nit ñi loolu nag bu amee yàlla jégal ko amiin jërëjëf sëñ Xaadim mu am solo lool nga xamante ne loolu nga tàmbalee sax wax ñiy déglu te duñu xam moom foofu lañ lay dolliwaat rek mooy wala boo dolli ñuy déglu xam nga yonti moo ñu digal yu sultaan duñu wuuteeg moom te itam nee na feek ñi ngi diggale loo xamante ni wuutewul ak seen diine ngeen mu daarante ak ñoom loolu nag foofu déggin la laaj firiwul nag na ca sa mbax rek fu ñu la jëmale nga jëm ci waaye da ngay ànd ak sa xel waaye daal pas-pas bi moom ni ko sëñ Amdi Moustapha moom daf maa dégg bu baax loolu rek moom moo ma ci ñor te damaa gis si day yàq lu bari wax nga ko nekk nii sax buñ ko bàyyiwul buñ demee ba ca kanam ñoom ñi ko sooke woon sax ñoom lay gën a lëjal yaa nga xamante ne kon kàddu yi mujj yi rek sëñ Amdi ndax waaw di la sant sëñ Jili di ñaan suñu borom mu guddal seen fan yow ak sëñ Xaadim ci toolu lislaam yi ngeen di bay ba leen xamee ba léegi ci li ngeen nekk mooy ta'muruuna bil ma'ruuf tanhawna anil munkar te loolu moo tax xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën di ziar soxna Maam Fatim Mbacke monsieur Mouhamadul Fadal Diop mi ngi topp jataay bi ak waa kër gi yëpp ziar sëñ Ibrahima Gueye ak sa sëñ Ibrahima Gueye ak sa mi nga xam ni moom la àndal di ziare mboolem waa kër gi mel ni sëñ Xaadim Njaay Kaar sëñ Aline Thioune jël mboolem ziyaaru kër gi yëpp di ko tekki sa loxo di baalu ñëpp ak asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Xaadim tasawuf bismillah di yóbbante nag sëñ bi suñu bokk sëriñ si nga xam ne dañoo dugg ci biir politique borom sant yi ñoom tamit dañuy déranger nit ñi am na wax yu ñuy wax yoo xam ne toujours moo yóbbu xale yi waaw leen neex waaw loolu la waaw yow yaa ngi sant Mbàkke waaw yéeme na yéeme na ñoom laa ci wax du ma wax yéen parce que ñoom laay dund tey am na ci ñoo xam ne man bi ma déggee seen i wax dama leen a xeet waaw wallaahi tey bëggatuma sax waaw wallaahi
maanaam ne ñoom barab sàngam lañ bokk bëggatuma bokk ak ñoom sax tarixa yéeme na am na yoo xam ne dara baaxu ci jaru ko sëñ bi politique jarul yenn ngay ñat di daal ci sa morom doomu soxna di leen xas yaay kan jaru ko de wallaahi di leen wax lu naqari wallaahi wëlbatiku di jaay sa bopp ak wallaahi di sëyee ka di ñàkk fayda yooyu il faut ñu am personnalité mbir dañ ko personnaliser pour mu soog a jariñ dañuy déranger nit ñi te loolu gone baax yi nekk ci politique bi ñoom laa koy wax loolu la léegi nag loolu nañ ko waxtaan loo ci mën a dégg nag nit mën ngaa ànd ak nit mën ngaa politique waaw te doo egg fenn waaye nag yow kilifa nga téye sa dignité waaw te it fa nga bokk dafa am dafa lu bëri dañ faa wóor macha allah jërëjëf sëñ Xaadim moom dégg nañ la bu baax xam ne sëñ Tuubaa moom dafa doy sëkk li mu yore moom képp koo xamante ne xam nga ko mën a ko xamul dana la doy sëkk wala sëkk ndax yépp day jeex te sëñ bi moom du fi jóge bu ko defee kon bokk jullit yi bokk taalibe yi loolu moo nekk waxtaan sëñ Xaadim leen sant baax sëñ Amdi Moustapha macha allah nga xam ne yow dañ lay topp bu baax xam-xam bi rafet na ni ñu koy joxee tamit moom naka noonu sëñ Xaadim moom waxaalee su ko dañ leen di ñaan rek yàgg fi te wér kon bokk jullit bokk taalibe loolu moo nekkoon jataay lislaam ngeen gis tomb bu waxtaan wi al imaanu billahi wal iqaanu mu doon lu gudd waaye ngeen gis boroom xam-xam yi liñ ci indi ni mu amee solo xam loolu rek moom mooy jëriñ jullit bi su ko defee nag kon fii ñu toll ci wàllu àdduna bi rek kenn ku ne rek seet sa bopp waaye seet sa njaboot nga xamante ne dara jaru ko fi ndax àdduna moom amul solo wa mal xayaatu dunya illa mataaul ghurur yàlla nee na àdduna moom du dara loolu rek poñet boo xam da lay war rek su ko defee di sant nag mboolem ñu doon seetaan di ci jiital sëñ Abdou Karim Mbacke ñu ngi lay nuyu bu baax la ziar la ñaan yàgg fi ta wér moom sëñ Abdou Ahad Mbacke sëñ Mamour Mbacke Mbusoobe sëriñ Cheikhouna moom sëñ Moussa moom sëñ Bachir ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaye sëriñ Samba sëñ Yacine sëñ Samba Yacine Ndiouk ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar la ñaanal yàgg fi ta wér noonu la ñuy nuyoo bu baax ki nga xamante ni moom mooy sëriñ Youssou Diagne le grand dañuy topp bu baax ci émission yi ñu ngi lay nuyu di la ñaanal yàgg fi téwér ñoo na Salimata Ñang ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu itam ki nga xamante ni mooy soxna Ngoone Ñang ak rakam maître Madické Ñang di leen sant bu baax nag di nuyu ko demee sëñ Abdou Lahad Joxaane xam moo jiite soppe yi di leen xamal ne sax conférence bi nga xamante baaxoon nañ ko amal ci daara ji at mu ne ñi ngi ko jàppoo fukki fan ak ñett ci jumaada saniya muy maamu koor di dëppoo bisu dibéer le 15 décembre 2024 ci daara ñi nga xam ne suñu xam dafa am juróom-ñaar yu mokkal atum ren nga xam ne atum ren sax lañu am lu toll noonu daaw juróom-benn lañu amoon am fukk ak nangam yoo xamante ni dañoo wàcc bay toppaat nga xam ne parrain bi at mu ne sëñ Abdul Karim la sëñ Abdul Lahad ñu ciy rendre hommage la al muridu sadiq alhaaji Serigne Samb ani at mu ne dañ koo saxal di ko def noonu su ko defee di sant nag bu baax na kii jëwriñ sëñ Alioune Thion di ko ñaanal yàgg fi téwér macha allah nga xam ni lépp moom la rek moo tax murid yu bari jariñu ci li nga xamante ni moo di sëriñ bi ak ci l'islam en général di sant sëñ Ibrahima Gueye ci wàllu programme bi production bi sëriñ Omar Thioune waaye di sant bu baax nag sëriñ Gueye Mouride Sadikh ci wàllu yëgle yi ak ki nga xamante Alaaji Cheikh Gueye waaye sëñ Xaadim Njaay Kaar nga xam moo jiite desk religieux bi moo di ko ñaanal yàgg fi te muy borom xam-xam moom it di ko baax waaye ñu dem ba régie fekk fa sëriñ Bachirou Diop ci wàllu réalisation bi macha allah ak sëriñ Abou Sow ci wàllu caméra yi nag sëriñ Chérif sëñ Ibrahima Gueye mi tamit ak sa ñu ngi leen nuyu baax la ziar kon di leen jox diggante di leen xamal ne kon alxames bi di ñëw sëñ Xaadim dañuy waxtaane ku màgg muy sëñ Mouhamad Lamine Baara Mbacke nga xamante ne mi ngi ñëwoon jamono ci fukki fan ak juróom-ñett muy jumaadal ula di rakkaati gàmmu nga xamante ne sax incha allah sëñ Cheikh Thioro yàlla mën naa def mu teewee jataay bi kon ñi ngi leen koy yëgal baax muy alxames bii di ñëw kon ñi ngi sant ñëpp ci gërëm ñëpp kon ba ci jamono yooyu incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtighali bi furudin wa sunan